بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نوّر فؤادي وليشرح صدري واجعل جهادي كيوم بدر ginnaaw bañ sante yàlla julli si yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp si nuyoo bi gën a matale si gën a tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen ziyaare bu baax a baax di jiite si nuyoo bi Serigne Bassirou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi di nuyu Soxna Wade Kane di nuyu góor ñëpp ak jigéen ñëpp mag ñëpp ak ndaw ñëpp. di leen ziyaare bu baax a baax di ko def comme niñ koy faralee def rek ñu yëkkatee xasida yi ba noppi ñu indi benn waxtaan boo xamante ni bu gàtt lay nekk ñu soññal ndax Alxuraan dafa wax ni da ngeen fàttalante ndax fàttalante day jëriñ ay jullit tey nag li ñu bëgg a fàttalante mooy lenn si njàngaleem Sëriñ Tuubaa nga xam ne lislaam sax moo ko jàngale waaye Sëriñ Tuubaa daf ñu ko leeralaatal muy wàllum jikko nga xam dafa am ni jikko yoo xamante ni day taxaw doomu aadama nga xam ne doomu aadama bi bu yàggee ak moom dana ko yàqal lu bëree bëri si diineem waaye dina ko yàqal lu bëree bëri tamit si jëflanteem muy jikko yoo xamante ni moom lay wax jikko yu nëbb yi lu mel ne listal lu mel ne rëy lu mel na bëj bu dañuy wax aaw maanaam yëpp sa jëf tey nag ñoo ngi jëloon bi nga xamante ni mooy rëy xam ni dama nekk jikko joo xamante ni jikko ju day waar la nga xam ne day nekk si biir doomu aadama si xolam waaye tamit léeg-léeg day manifesté wu ba génn si biti ba nit ñi yëg ko si yow loolu lañ bëgg a waxtaane tey ak li ñuy wax aaw maanaam nga jëf-jëf ba pare yëpp jëf-jëf nga xamante ni kon jëf jooju buñ ko seetantalee doo si am fay suñ borom lu jëf de rëy rëy nag moo tax Sëriñ Tuubaa di wax si téere bi tudd Masaalikul Jinaan di la wax lan mooy rëy moo tax muy fal kibru ahsamul rasaa'il jami li annahu yaqdahu fii diinil mutiin wa xayruhu min al-buwaaqi in asal fa innahu tuujibu qat'an fil amal maanaam rëy dafa bokk si bakkaar yi nga xamante ni moo gën a rëy waaye bokk si ar-rasaa'il mooy caay-caay yi mooy jikko yi nga xamante ni baaxul waaye li tax mu gën a bon nag yàq ndaw fii diine mu ti maanaam moom yeneen jëf yi nga xamante ni baaxuñu mën nañ laa yàqal nga xam sa jëf du baax day yàqal sa jëf ji wala mu yàqal la lenn si sa jaam yàlla waaye moom nag sa diine lay yàq moo tax Sëriñ Tuubaa yi yàq ndaw fii diine mu ti maanaam day mel na ñu jël ak xeej rek jàpp na ko ni mu lay def noonu lay def si sa diine moom rëy waaye fekkee bàkkaar yi si des la lu mel na ay ngistal ay rambaaj ak yooyu moom boo ngistalee sa jëf lay yàq sa jëf rek lay yàq boo rambaajee tamit mën nga see am bàkkaar mën nga jikko ju bon la moomee yooyu yëpp maanaam day yàq jëf wala mu indi la leneen loo xamante ni mën laa gàllankoor si jaamu yàlla waaye fekkee rëy la nag moom day yàq sa diine maanaam sa diine loo mën ngi jëf mën nañ ko bañ a nangu ndax rëy gi si dugal moo tax Sëriñ Tuubaa yi wa minhu doona raybin ayaa'i ahli tabihatu kasa ixfaay maanaam moom rëy bokk na si jikkoy rëy si lu sik saaka mooy kersa woo maanaam bu ñu waxee kersa woo loolu kersa gi nga xamante ni nii kersa bu baax lañ ci jublu waaye kersa woo mooy nga am tabiha maanaam jikko yoo xam dafa sax si yow lu mel ne tey jii nga war a loo xam lu baax la nga rëy koo def loo xam lu baax la am na ñoo xam fi mu nekk nii ab nel
rus nañ ko watu wala rëy nañ ko watu rëy nañ koy tuddee loolu rëy nañ koy tuddee moom lay wax xayaaw boobu nag kersa woon lu baax te ñoo xam boo leen bëggoon a watoo loo am nen nekk nii maanaam rëy ñu ko si daj loolu rëy la am na ñoo xam boo leen bëggoon a solloo caay fi nekk nii tamit problème bu rëy di ko am loolu rëy la moom la suñu tubaab wax ak tabiya maanaam nga jikkoo ko nga xam ne am na ñoo xamante fi nekk nii boo xoolee seen yére yëpp comme jeex doo si gis xaftaan wala boo si gisee xaftaan bu seere nga si gis maanaam boo xam ne tafu si seen yaram ndax rëy nañoo sol bàyyi daal wala ñu rëy sol bàyyi sooy wala ñu rëy sol caaya loolu rëy nañ koy tuddee ndax loolu lu baax la bonul lu bon maanaam fekkee lu bon la mën nga kersa woo def ko waaye lu baax moom kenn du kersa woo def ko kon loolu bokk na si rëy mu ne ko saa ixfaaw boobu lu jublu lil xaq ixfaaw lil xaqi misla raddihi wal irsaali li ay insaanin ndaxi takabbura maanaam bokk na si rëy tamit ngay nëbbu dëgg maanaam yow jàpp nga ni kenn waru laa wax dëgg yow daal da ngaa war di wax nit ñi dëgg rek waaye yow ku la wax dëgg rek maanaam nga jotee ak moom doonte dëgg gi dafa nekk si yow li lay wax dafa nekk si yow nga jotee ak moom waaye da ngay bëgg di waxee dëgg doo bëgg ko di wax dëgg waaye da ngay bëgg di waxee dëgg loolu tamit bokk na si mandarga rëy ndax rëy dafa bëri ay façon bëri ay jëf yi nit dañuy jàppal maanaam nit dañ naan jiwkat dafa rëy def nangam rek waaye jëf bokk na si jëf bokk na si wax am na ñoo xamante ni fi nekk nii ay kilifa la ñuy nekk waaye rëy nañoo bokk ak ab taalibe añ sax loolu rëy lañ koy tuddee maanaam loolu loo xamante ni kersa lañ koy tuddee maanaam dañ koy tuddee kersa woo maanaam kersa woo waaye rëy lañ koy tuddee moo tax suñ tubaab yi bokk na si rëy mooy nanguwoo ko lu wax dëgg waaye yow heure bu nekk bëgg nga di wax nit ñi dëgg maanaam yow daal victoire da ngay am waaye doo am defet mukk loolu la bokk na si rëy tamit maanaam ngay xeeb doomu aadama yi li ay insaan yi la wax maanaam ngay xeeb doomu aadama naan li man si famille bii daa bokk man si yax bu rëy daa bokk loolu lépp bokk na si rëy bokk na si rëy tamit nga am xam-xam xeeb ñëppul xam-xam maanaam jàpp ni yow yaa leen gën ba si kuréel yi sax nga dàq nga gis koo xamante ni mënta jàng baatam neexul yow sa baat gën koo neex nga nawee ko sa bopp rek loolu rëy la ndax loolu mayoo ko sa bopp bëri na si jëf yoo xamante ni jëf yi rëy lañ koy tuddee moo tax Sëñ Tuubaa li ay insaan yi maanaam ngay xeeb doomu aadama si bépp mbir mu mën noonu waaye ginnaaw bi mu la waxee li nga xam ne mooy feebar bi tudd na la feebar bi ba nga xam ko mu wax la nag di la dama dee indil saafara bi maanaam xool na la ba xam feebar bi la daal wax la feebar bi nii la mel mun la saafara lay indi moo tax mu ne dawaa uhu xilmun bi an na maa xawaa takwiinuhu min al baraaya fistiwaa wa lastu yaa aqi tafoofu ahada li jahli xaatimati amrika xada maanaam saafara si mooy nga xam ne yow kat yaa ngi nit ñëpp yéene yam yow nit ñëpp yéene yam yéen ñëpp ay mbindeef leen yàlla moo leen bind gënoo kenn gën la nga jàpp loolu doonte sax mën ngaa gën nit waaye da nga ko war a wax waaye yow waroo koo jëfee wala nga koy wax nit bu gënee nit ñeneen ñi ñoo koy wax waaye moom waru ko wax heure boo ko waxee rek jàppal ni rëy moo tax Sëñ Tuubaa yow sama mbokk bul jàpp ni yaa gën a kawe kenn ngir kon da ngay réeré sa muñ ndax gis nañ fi koo xamante ni ku dëdd la woon di sol yére yu yiw dem ba ndig ba suñ borom jaar nag si beneen yoon muy def naka suñu noonu ndax da ngaa xamul sa muñ gis nañ fi koo xamante ni koy waxee ak kaan la woon di def lu ne waaye jékki-jékki rek dëdd di sol ay baaraam di jàng xasida di jàng alxuraan jéem a xam mbirum diine moo tax Sëñ Tuubaa di jëfle xaatimati amrika xadaa maanaam da ngay réeré sa muñ moo tax nga jàpp ni yaa gën kenn kon yow sama mbokk bul jàpp ni yaa gën kenn moo tax mu ne suma wax yi dullaahi fii nasil kitaab li mutakabbirin sadidin bi xaqaam maanaam boo demee téere suñu borom bi mi ngi wax ak ñi nga xam ne ñoo rëy di leen dig mbugal bu méttee métti moom laa ko ànd wax naan wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna allazina yastakbiruuna an ibaadatihi sayadxuluuna jahannama daaxirin maanaam gars yi nga xamante ni dañoo war a jaamu yàlla waaye rëy nañoo wuyu jaamu yàlla wala ñu war a ñaan yàlla ba loolu rëy nañu mu ne ñooñu ëllëg nañ leen dugal jahannama sayadxuluuna jahannama daaxirin mu waxaat ci beneen aaya tamit ni inna allazina kassabu wastakbaru anha laa tufattahu lahum abwaabu samaa'i wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammil xiyaati wa kazaalika najzil mujrimiin maanaam gars yi nga xam ne dañuy rëy rëyu si
si jaam yàlla yi di rëy rëylu ñooñu duñ mës a jege suñu borom laata fàttafu loo moo abwaabu sama duñ leen ubbi buntu asamaan maanaam ku réeree suñu borom lay nekk waaye tamit lu dugg àjjana lu dul giléem dafa jaar si bën bënu puso fii samne xiyaar maanaam lu dul giléem dafa jaar si bën bënu puso rek ñooñu mënuñoo dugg àjjana mooy loolu mënta nekk kon rëy baaxul lu mat a bàyyi xel la moo tax mun waxuwal nës yi axalaka iblis al laxin naxoosu minhuma bi rabbina al muhin maanaam rëy googu kat moo alagoon iblis ndax iblis lu mu wax ana xayrun maa la gën ana xayrun minhu xalaqtani min neerin wa xalaqtuhu min tiinin maa la gën ndax man si safar lañ ma bind yow si ban lañ ma bind dafa yëg boppam moo tax heure boo waxee nit maa la gën rek wala xamoo ma rek boo ko waxee nit dugg nga si buntu rëy nga wax ak nit ba lii ba nga yëg si bopp da nga yow xamoo ma wala boo ma moytuwul yooyu yëpp day dugg si buntu rëy iblis loolu donc moo ko yàqal li amoon lépp xaala ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtuhu min tiinin moo tax sëñ Tuubaa ni yàlla nañu yàlla musal si rëy ak iblis kon bu wax la yow doomu aadama yi leen nga tàmbalee woon maanaam mooy toq man bi foofu nga tàmbalee woon seet loolu kum taq da nga dem raxasu ji wala nga dem raxas ko fekkee tamit dafa laal si yére da ngay raxas si yére kon loolu kon yow looy rëy rëylu dina foofu rek nga tàmbalee kon looy rëy rëylu wa surtout baax da nga bi leen xasirta maanaam nga mujj nekk nit dinaaw bi nga nekkee nit tamit mënoo toog ñett fan si di muusa ginnaaw kër gi dinaaw da ngay dem sa ginnaaw kër gi kon lan ngay rëy rëylu boo jugee foofu tamit suma tasiru ji fatan xasirta mun tarafal xabihatan xaqirta maanaam boo jugee foofu tamit am néew ngay mujj nekk te am néew boo loo baax ak loo mën di mel buñ la suturaal lu woon nga jóge fi génn àdduna ñu sànni la fee ñett fan ku la romb dina fat ay bakkanam foofu doo ngay mujj ginnaaw bi nga nekkee nii nag ci ñu suturaal la sàng la ferkaar yóbbu la c'est tamit booy dem tamit doo yóbbaale rek moo tax olof di wax naan nit li muy gënee nit buy sangut boo simbi kon nit ñëpp ñoo yam comme ni ko suñ tuwaa waxee ni antum banu aadama fii ma utliqa wa huwa min tiinin turaabi xuliqa maanaam ñu ñëpp ay doomu aadama lañ waaye tamit ñëpp ay doomu aadama la waaye ñu bàyyi ko si maam aadama sa maam aadama ban lañ ko defaree amul keneen ku bàyyi ko wul si maam aadama amul kenn koo xam ne dafa jekk-jekk rek suñu borom wàcc ko koo mën di gis si maam aadama la jógee waaye tamit maam aadama moom tamit ban lañ ko defaree loolu kon lu mat a bàyyi xel la am léeg-léeg nit ñi da ngay dégg seen biir wax ak rëy bu feeñ da nga wax ak ni bés dégg naa ko du ma sa morom wala xamoo ma te yow fan nga tàmbalee ak fan ngay mujj wax kat olof ba da ngay wax nee na doomu aadama fi mu tàmbalee ko laa raxasu fi mu mujj tamit ko laa raxasu maanaam boo nekkee lii su la laal ñi la njëkk a laal dañu raxasu nii waaye boo nekkee néew bu la suulee jéem a néew tamit bu la ñëw gis kër gi gars yi dañu raxasu kon boo xamante ni si diggante ñaar raxasu la nekk yow yaay kan kon doomu aadama war na bàyyi xelam di toroxlu ndax olof day wax ni li gën a diis li tax ñu naan diis baaxul muy rëy li gën a diis si néeg bu nekk doon tàgg gars yi di ko génne ndax diis nga li gën a oyof mooy génn kon lu mën a bàyyi xel la kon beneen toog bi xam naa dañ koy bàyyi ba beneen yoon rek ndax bii xaw a guddi te waxtaan bi tamit day xaw a guddi ñu ngi jégal baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu